salaamaaleykum. ñoo nag ci tukki géej gi wax ci ay yenn ci ay bërëb yoo xam ne sëñ bi teg na fa tànkam. ba tey tamit dañ dem ca jeewal moom ci départ bi la waxoon nañ ko fa la waxe ne ay yazaminni allah inda jeewale iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali inna alladi maha liqaa jeewale lahu nidaa'in muuxinin bi yaa wali billahi faaraqtu nazara jeewale wa gayrihi qatan bila tanaawuli. ñetti bayt yooyu la wax ci jeewal mu ne dane bi ma wuyoo yàlla fa jeewal foofu la naakuloo iblis ci man foofu daal ca jeewal ca départ bi rek ca la iblis naa ko ci man ne kii di ma mënatuma amal li ma bëgg. te tamit nee na tàqale nag nasaraan tàqale ko nag moom te jëluma ngànnaay kon Sëriñ Tuubaa xeexu ak ngànnaay waaye moom guerre pacifique la doon def. am na fu ñu tuddee ndar wala waxee ne nafa li gayri allahu xablu fii dari mooy ndar mooy seen bi ahlil badri usuli kadari ila nabi wa jëxlu xablu fii ndari maa xarika faani ida kalkadari huda alladi maa isaatin dari wal huda akramu lil xadar. dane fa yàlla dane fa ndar la ma yàlla dàqale lépp luy nëx-nëx ci barkeeb ahlul badar jàmbaar yi. foofu tamit laa ñaane yàlla ba mu feggale ma nooni ni ma feggale nëx-nëxi ak dimbali ko gim doon dimbali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxoon mu ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu uzudu fi ajaamiha falan mu ne képp koo xam ne nii rasulillahi mooy sa wéttal mooy sa ndimbal ci moom ngay roy mu ne boo teseloo nag gaynde sax ci àll bi gaynde dana nooy nepp du la mën a dara. mu ne waat fustu bi aqsi zamanin laa taksudu silaatuhu waliya laanan azal wala uzudu mu ne sama njaay lëmbut jot naa njëkk te jot naa njëkk te gaynde ga tamit nooy na nepp ci sama kanam. nga xam ne kon dimbali gi mu dimbali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bi ñu ko boolee gaynde ga ci biir ci am néeg gaynde goo xam ne xiifal nañ ko ba yàpp ne bu duggee rek dana def dara sëñ bi ba mu ñëwee sëñ bi sànni ko tàndarma ak mburu tàndarma loolu si Musaa ko wax sëñ bi sànni ko mburu tàndarma gaynde ga di lekk ban toogee ab diir ñëw xool ba xam ne nu gaynde gi mu jëg sëñ bi mu ñëw fekk gaynde gi ne nem baa sax am na ñuy nettali ne gaynde gi dafa bëggoon ñëw attaqué leen waaye lu ci mën ne am moom gaynde gi yàlla musa Sëriñ Tuubaa yàlla musa ko ci gaynde gi te dara taxul musa ko ci lu dimbali koo gi mu dimbali koo ci yénente bi ndax Sëriñ Tuubaa dafa daa wax ne ku ragal yàlla lu yàlla bind da lay ragal da ngaa ragal lu mat a ragal waaye ku ñime yàlla lu yàlla bind daf lay ñime ndax da ngaa ñime ku mat a ragal yàlla sax duñ koo ñime waaye loolu wax na ci wolof. léegi mu ñëw ci ndakaaru mu ne nafa li xayri yàlla fi ndakaaru kulla adan li jarrahul makkaaru lil muntaxa wa jahtu fi ndakaaru madhan bihi faaraxanil makkaaru tanzilu min minnillahul azkaaru maa alladi waqa fi ndakaaru mu ne yàlla dàqal na ma fa ndakaaru wépp loru iblis di jéem a jaxal waaw wépp lor boo xam iblis bëgg na ma kaa lor fa yàlla fa ndar fa la ma ko yàlla dàqale. mu ne tamit tagg naa fa yonente bi tagg wu tax iblis tàggoog man ndax ba lil muntaxa wa jeextu fi ndakaar madhan bihi faaraxanil makkaar tagg gi ma doon tagg yonente bi ca ndakaar moo tax iblis tàqala ko nag man nee nag la fa xewoon nag alxuraan moo ko far tekkil ma ko ne la fa xew alxuraan moo ko tekkil ca néeg boobu waxoon naa ko tax waaye bay di laa indi woon moo di ida dakar dalika alnabita wa dalika alamin wa tashbita toorat ila aljihaadi bil armaahi nafi walakin dabba anni almaahi mu ne saa yu ma fàttalikoo ñaari guddi Dakar ñaari guddi yooyu ma fanaan almabita mooy ñaari fanaan yooyu ma fanaan ca Dakar nee na saa yu ma fàttalikoo rek xaw pour rek ma jël sama ngànnaay ne damay dem jihaad ak tubaab bi waaye nag almaahi te moo di yenente bi moom nee na moom may dalal moom may defal
asalaamaaleykum wa rahmatullah